dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu doxee ko mbas mi di gën di law ba tax ñenn ci ay ndawal docteur di fësal ne Sénégal téeméeri nit yu jël daanaka kenn rek moo ci mucc ña ca des ñëpp la leen dal du sibiru waaye Covid 19 la ndax bu ñu ñemee woon ba ñu defal leen test yi résultat yi la muy joxe mooy ñooñee dañoo wopp coronavirus maanaam mbas mi daf leen laal noonee la ñenn ci way ndawal docteur yi di fësal ni bëri na si ay nit lañ leen di bindal ca ordonnance yi mooy ay garab yi leen di mën a moytu pour ñu mucc ci mbas mi waaye doonul ay garabu sibiru ba tey ñuy wéy di des ci mbas mi bari na ay taskatu xibaar yu wopp fi mu toll nii ba mujjee tëdd te dara tëralu leen lu dul mbas mi fi mu toll nii ëpp na lu tolloog juróom fukki journaliste yoo xamante ne ñu nga ca lalu hôpital ya ñenn ña nekk ci anam bu doy waar ki dem ca sax nag ba nekk ci diggante dund ak dee te dara tegul leen ko lu dul mbas mi. jëwriñ ji ñu daal di dénk wàllum wér-gu-yaramu askanub Sénégal ñu gën koo xam ci Abdoulaye Diouf Sarr moom nag dina daal di dem jëli ji fële ci aéroport bu Blaise Diagne ca Diass ay dose vaccin yoo xamante ne pour askanub Sénégal lay doon waaye nag ba ñu xaymaa li mu war a jot tey ëpp na téeméeri junniy dose yu war a dugg si waat fii ci Sénégal te jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram bi fas yéene koo jëli tey foofee ca Blaise Diagne. benn dawalkatu Jakarta moo daal di faat nag liir bu tooy xepp gannaaw ba yaayam di doog a génn ci hôpital ba noonee la Jakarta bi daal di ñëw rek dal ci seen kaw liir ba moom fara jaaree ñàkk bakkanam yaaja daal di cay jëlee ay gaañu yu métti ki doon dawal Jakarta bi amul woon benn kayit yuy firndeel ni war na ko dawal ci biir xew mi ba tax yoon daf ko mujjee teg loxo ba noppi daal di tegaale loxo ci moom Jakarta bi. nguurub Sénégal di wéy di dakkal ñi naroon naa jël ay hectares yu bari lim gi toll ci juróom-ñeenti hectares wekkuñu ko woon fenn du gori garab nguur gi di fësal ni dina gën a sàmm alam gi rawatina garab yi ñuy gor ngir dëkkuwaay nguur gi di nakar lu doxalin bu ni mel ñoom nag ñu mën a am sañ-sañu mën a lëkkaloog ñenn ñi ba war a mën a dagg tolloog juróom-ñeenti hectare ko ay pàcc jagleel ko ñenn ci ñooñee ci seen biir noonee la ñuy xuus jàll ci xibaaru biti réew dooree ko Alassane Ouattara ak Laurent Gbagbo mi war a daje foofee ca Côte d'Ivoire lu tolloog fukki at a ngi nii ñoom ñaar tegante wuñu loxo ba ñuy mujjee gisante mu ngi fekk ñu nekk ci ay jongante yu tar ci atum 2010 waaye tey nag la ñuy daal di gisewaat foofee ca Côte d'Ivoire la ko njiitu réew ma ñu gën koo xam ci Alassane Ouattara fas yéene ko dalal. gannaaw xibaaru biti réew yi duñu def leen lu dul jàll ci tàggat yaram dooree ko ak combat bi ñëpp di xaar ci diggante Balla Gaye 2 ak kii di Bombardier Gaston Mbengue nag génn di fësal ne combat boobee dina am waaye tamit da koy mujjee def mu ne combat huis clos ndax mbas mi Gaston Mbengue di fësal ne moom itam dina jàpp ci xeex bi ba képp ku fay ñëw di nga sàmmonteeg lu ñu tëral ngir nga mën a mucc ci mbas mi noonee tamit la Gaston Mbengue di wax ni bi mu yëkkatee xalaat bu ni mel daal di koy yóbbul jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram Matar Ba daf ko rafetlu njiitu réew mi tamit daf ko rafetlu ba tax na Gaston daal di fas yéene amal boobalee combat waaye ci huis clos lay daal di doon mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci bu yàggul dara ak doomu borom bàmmeel bi ci garab yi muy sàkkee pexe jagleel ko jaam yi